asalaamaaleykum waa Sénégal man la rajo Xaroba Raxaaju maa ngi nii Massa Seng si Adja Lo man nee na toujours ren du cheveux ku bëgg a mos a nga woote 78 590 45 58 nga jël ay produits yu yàgg yi daa ko la sàcc la lay sonn. ayca salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum samay fan su ngeen ñu mën a mu di ma laajte maa ngi nii saa yu ma génnee gën leen du ay foo mu ngi noonu taaliba Serigne Saliou ba mu bari doole daara ñëwaat naag li may fësal deuxième saison bi waaye nee naa leen su ngeen gisee fii ma toog ak ni mu yànjee nii rek ngeen xam ni bande annonce li may fësal laay def waaye ki ma war a fësal ay mbiram kan la Adja Lo xale bi am jom loolu doomu Pikine bi tey nag fii ma toog bu ngeen ko gisee ni mu yànjeek ni mu beesee ngeen xam ni bisig bu bees tàq bu nu dajj ci paquet la fan la en face centre commercial bi marché Zeng kan laa fekk si Série Laxaat gisee Adja Lo leen ñi xeeti sëw bi mooy saison 2 man maa moom saison bi ku bëgg produit yu baax dañuy ñëw xool li ma def ci sama naturel xoolal sama sëwa fi ma génn daf benn vert daf benn rouge xale bi ay produit original la xam nga Adja Lo mooy tapatole fii marché fii ban marché la marché xam naa ko maa ko tey dégg boo bëggee produit original ñëwal fii man sax daanaka maay jaay fii temps yi xam naa ñaa si sàcc bala maa dem am na yoo xamante ni gis naa ko tey moo xulli sama émission dama koy làq nëbb ko parce que ñu mel ni ñoom ak ñu roog moom ñooy ñi nga xam ne dañuy piraté émission waaw damaa ñëw première saison li may fësal di si réew mépp di def li may fësal ay waay bàyyi leen di copier waaye roy du nuroog pire ba ko yonati bi man la moom nii mooy ci ñuy pirate ci la bokk man mi maa koy def deuxième saison bi ñàkk xam Adja Lo sa déli la ba ko yonati léegi yow lépp luy taaral bi fu ko noonu li may laaj mooy yow sa date de naissance kañ la ñaata chiffre laa ko sa vie privée laa bëgg nga laaj parce que laa bëgg nga wax ma parce que daara ay question c'est inutile wax ma fii wala man noo ko fii dirisa la ko yow la say question inutile gis ngeen nii lay def day ruube di raataay mais yow moom la ñuy laajee nit ki ci nit gam lii kii moom laa invité wala bitig bi laa invité maa leen di tàggatoo ba beneen jour incha allah mën nañoo dem si yeneen boutique yow ma xiyam am na boutique mën non non dem ma yamal xiyam de gis ngeen ko yi lay def ak yu niroog moom nee na bitigu yomal xiyam dafa dem mais man nag li may am fi jëpp doo ma yomal xiyam ay ca sénégalais yi maa leen ko digga door la wax taxul biir fees yéen a ko doon laaj naan ma li may fësal du ñëwaat ay ca ñëwaat na ak doole ñëw na ma ànd ceeg raja sama doom sama rak sama xarit